xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Maître Moussa Diop di njiitalu parti bi ñu dippee AG Jotna ginnaaw ba waa tribunal jëlee ay daan daal di koy teg ci ndodd mandataire am bii di Boubacar Camara si lum dawee woon ak dossier mi ginnaaw bañ fi daan amal ay élection législative anticipée yi ci réew mii di Sénégal kookee di Maître Moussa Diop ne ku nekkoon ci ginnaawam te mu bokk ci parti bii di Pastef du kenn ku dut Birame Souleye Diop. kii di Maître Moussa Diop ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Boubacar Camara ginnaaw ba mu daan daw ak seen dossier yi bañ koo déposé ji biir conseil constitutionnel daal di koy denc daa amoon ñu nekk ci seen biir parti bii di AG Jotna yu nekkoon ci ginnaawam nekk ay complice am waaye ne tamit daa am ay ŋonk yu bokk ci parti bii di Pastef nekkoon ay complice am te ne dina ci daal di lim Birame Souleye Diop mi nga xam ne moom moo nekkoon maire bu Thiès Nord ne kookee di Birame Souleye Diop ak Boubacar Camara ñoo bokkandoo woon nekkandoo woon ci biir mairie ba ca Thiès Nord ndax ne Boubacar Camara moom moo nekkoon adjoint wu Birame Souleye Diop ci biir mairie bi. nee nag lu sabab mu daal di wax que ne Birame Souleye Diop complice am la moom mooy que ne ginnaaw ba Boubacar Camara daweeg seeni dossier dañ leen a gis ñoom ñaar ci benn vidéo bi nga xam ne Birame Souleye Diop daa toog Boubacar Camara daal di toog Boubacar Camara daal di koy wax que ne luñ diggante woon dina daal di am ndax waa parti bii di GP Jotna ñoom ñëpp dinañ voteel waa parti bii di Pastef ci élection législative anticipée yu ñu waroon a amal ci réew mii di Sénégal. te ne ñoom ñaar ba ñuy jibal kàddu yooyee ñoo ngi toogoon ci benn meeting bi nga xam ne waa parti bii di Pastef ñoom ñoo ko organiser woon ci campagne électorale yi ñeel élection législative anticipée yi ñu daan amal. donc ne li ni mel nag moom moo sabab mu daal di wax que ne Birame Souleye Diop complice la ci Boubacar Camara di mandataire national am bi nga xam ne moom moo dawoon ak ay dossier ma bañ fi waroon a amal élection législative anticipée yi ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.